Assalamu alaikum. Sama mbokki Gambian ci man la MC Cham Junior. Buga ñew rek ful ziaré ñi nek ci réew mi ak ci diaspora bi yépp. Ci julli muy julli korité bu xamné ñu ci di jégalu di ñaan ñepp ñu jégal ma tam man tam jégal na ku nekk. Yalla nu yalla may wir ak wirle yalla yokka wursek bu yokka taxaway bi isi jaama ci rew mi tay bu ci korité la bus bu nga xamné la muy bu ci contenté la bu ci jégalanté loolu lañ ko xamé wala tay wax di yalla sumay ram dawna wala rusna tay su njiti rew muy president baro dafa nek ada jidu kota mu nek mu o sun kilifa dine yi ñi dem state house wax ñu ñenté mom mu waxtana kilifa yi waxtan bu nga xamné dafa isi jamm ci rew mi non ni ko xamé wala tay luñu gis tay mu def tay nekkal lu nga xamné ñepp ko wara ñaawlu ci réew mi fi si jëlé ay cadeau bu nga xamné tek ko ci muy Madi Diobaté bu nga xamné activiste la doomi réew la luway réew mi meeku moko may right mu criticize nguur bi ci doxinam fokk na né président bi lu nga def moy way xamné ma dañ koy wax di criticize nguuram mu ngi koy dimbalé bu ñu nekk ak mom du ngi ko wax diga way nek ci biti ñoy mëna wax lu yobul rew mi ci kanam tay su jël ay cadeau muy traitine Madi Diobaté di attaque media bi né ñom ñu ngi jox Madi Diobaté plateforme pour mu wax Madi Diobaté amul dara lu nga xamné mu ngi ko wax lu nga xamné dafa tar rew amut lu mu wax yépp lu nga xamné mo xew ci rew mi ni jankoo dund ci rew mi FID muy corruption ci muy dund askan bi walu injustice ci rew mi kon koku tay waxu dara lu xamé fa ta rew mi kon tay president bi lu mu wara def moy na deglu doomi rew mi kene ku nek am nga ray wax sa xelat wala tay suñu wara ñew ba legi president bi di jël ay cadeau traité bi fokk na so wara o suñu kilifa dine yi wara waxtana ñom espegun pour president bi di wara jël cadeau yi nga xamné ay traitine la diko tek ci doomi rew loi mom may Madi Diobaté ak keneen ko xamé Gambien nga wax sa xelat luy dox ci rew mi su jaadu wut kon lu mu def ni li is sign of dictatorship bu nga xamné munu tro tax Gambien ci ragal ne duñ wax sun xelaat ci réew mi loolu munta nekk si nekkee dafa fiil laag ne préso baa ngi si kowam di bestin war def mooy mu wàcc ci boppi réew mi bu mu nekk si business am amul kenn ko xam ne mu ngi ko doon attaque kenn ku nekk mu ngi ko bàyyi dafa lay soxlaam kenn xamu ko woon laa mënoo si réew ñu ko xam bariwut waaye tey moo nekk si boppi réew mi nekk président réew mi mo amé kess réew mi lu nga xamé jaaru su nguuram dinen taxaw wax ko ne li jaadu wut tay so oté kilifa dina yi ak réew mi fu tollu ni fakk na tay nu wara wax moy nu wara adresser choono bu nga xamné ni yang ko choono si nguuram si walu dunda bi walu corruption walu l'hôpital ni amun garab fana lolou la wona adresser tay si meeting waxtan mo ko am waxtana suñu kilifa dina yi bon net ku not jël ay traitine diko tek ay doomi réew kon tey lu am tey state house nekk lu nga xam ne lu ñaawlu la tey julli korité pour jégalante la bu si contenté la bu si waxtaan ree kaf ñu ibbi ñu péej dëkk bi ñu united ñëpp ñu waa together moom nguuram fu mu nekk nii réew mi dafa divide bés politique daf ko divide ak tribalisme tey la war a jël opportunité mooy force tey lu am tey Gambie jëg naa am ñëpp ju leen door tey dafa na jël opportunité boobu tey ne
ñepp di lo non dor andi di dafa jëga am kon tay ma nga o gamé sëm ñu ñëw tu gëna ñu yunaay dekk bi ñu gis né réew mi fu mu nekkal ni mu ngi taxaw dunda ba nga yokku essence nga yokku club sa nga bari ci réew mi and lool moy undermine ci naka undermine naka réew mi mari djoba lum wax yépp ci réew mi amu dara nga xamné dafa tar réew amutu amu dara nga xamné dafa déstabiliser deuk luy di déstabiliser deuk moy corruption sini yangé sona dunda baangi cher l'hôpital ni amun garab kara nga réew mi yoy ni wara wax lu wara waxtan réew mi la wala waxtan ak suñu kilifa yi bot not aba nga ñew ko suñu kilifa yi dinaay toga ñom di traiter lolu passé na amul ben traitement mo meuna ko defa tax ñi délu gannaaw sin lolu amut dinen bour di continue di put account to his government su defé no xamé jaadu neen taxaw ne li jaadu wut affaire lan affaire souf nga xamé ñu koy cédé ñom neen sen nguur sen ministre si ma di amna rek condem lolu an bala nga jël souf yi ay kër diko jox ay ministre nga jox ko tay disable dafa estate disable diko fa nga xamé té ni nga struggle fay loi wala nga jaay kër bo jël xalib daf ko ay garab ci l'hôpital ni ministre ni nga am salary am allowance am lu nekk ñoom seen liggéey mën na la may ñu dina kër kon lu xew tay réew mi bu ko wara condem président borona xamné mom life of the president dafa am num yaga na gëna togu président bi an elect lu jara su suralé la kon lu am tay man MC Thiam ko ñaawlu di wax né